nostalgie jënda nostalgie balla ko nam naa ka jaga murit kañ la ni ñoo une parfaite harmonie perfecte synergie dafa faramaaren. asalaamaaleykum mbokk mi ginnaaw bañ la nuyoo bu baax a baax di la xamal ni tey dañoo dellusiwaat ci waxtaanu làmb jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 ak Siteu. waaye du ñu yem foofu ndax dinañ ànd ak yéen seeti képp koo xam ni génn nga wax ci làmb ji. mel ni Aziz Ndiaye Baye Ndiaye Lambalog ak mbooleem chroniqueur yoo xamante ni ñi wax nañ ci diggante Balla Gaye ak Siteu mi ñu jëm. kon sama gars yi bu ngeen teewloo vidéo bi ba ci biir a biir di ngeen jot bépp communication boo xamante ni moo ëmb làmb ji war a dox ci diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2. waaye kenn du wax ak toggkat bi fàtte ki taxani woon ba dañoo xuus dañuy daal di njëkkee ci ki nga xamante ni moo di Alburaax. boo nee Alburaax nag da nga naan Baye Ndiaye waaye dooni Baye Ndiaye moo ko fàtte Aziz Ale Ndiaye. li leen nag moo waral ki nga xam ni moo di Siteu wutal leen tur lors de leur première face to face devant Balla Gaye numéro 2 tur bi nag mooy lan. du Sonko ak Macky Sonko ngeen di woote ak Jomaay waaw mooy Baye mooy Aziz. ginnaaw ba Siteu ne Jomaay mooy Sonko Sonko mooy Jomaay maanaam Aziz mooy Baye Baye mooy Aziz gars yi bañ jugee ci loolu dañu gis ni yàggul dara Aziz Ndiaye dafa génn. daal di def déclaration buy wax ni diggante Balla Gaye 2 ak Siteu làmb jooju ku ci nekk di daw maanaam wër-wërloo ak a génn saaku yi. li nga xam ni moo di CNG dina dal sa kaw dina la dagg ay dagg yu méttee métti mu mel ni nag loolu dafa gën a xambu taal bi ndax ñii di waa jàmm gën di tarkindaa yi kàddu yi doon na lu leen metti ñi ngi koy naqarlu kii di Siteu tamit génn na xamle ni wax jooju noonu dégg na ko waaye lii di làmb ji dox war a dox ci diggante mook Balla Gaye moom moo yor xorom si nañ ko jox cëram war a làmb ji du ko neexal te lépp luy neex ci làmb ji moom moo koy def moom moo yor xorom si. ginnaaw loolu mu mel ni Aziz Ndiaye dafa daal di génnaat ci benn site internet bu ñu naan sans limite ñu introsé ko ci loolu noonu mu yëkkati ci ay kàddu ana kàddu yi le man mosuma wax loolu adressé wu ma bu Siteu sama mbër laay fàttali rek mu xam li ne ci contrat yi. kon bu ñu déggee ki nga xamante ni moo di Aziz Ndiaye bu baax dafa mel ni kàddu yi le waxu ko ngir Siteu mais nee na daf koo wax ngir mbërëm xam li nga xamante ni moo nekk ci contrat yi te bu nee mbërëm mi ngi wax ak adversaire u mbërëm parce que ñoom ñaar ñoo war a dugg ci géew ba bisu làmb ja. kon à ce point et jusqu'à présent dañuy gis ni kon Alburaax mi ngi taxaw fi mu war a taxawee ci làmb ji mooy mi ngi neutre ba tey parce que gisaguñu benn daan boo xamante ni moom la yëkkati teg ko ci ki nga xamante ni moo di Siteu te tegu ko ci ki nga xamante ni moo di Balla Gaye numéro 2 kon tollale na leen même pied d'égalité jusqu'à présent. ñu daal di dox jëm ci ki nga xamante ni moo di Siteu le phénomène de l'Ansar tarkindaa bi mbër mi nga xamante ni képp koo xamante ni yow jël nga avance am ku ne doo jug ci coow ba ni làmb ja di jeexee. ñu gis ni Siteu boo xoolee tey mi ngi ci cour des grands bi donte li daloon Modou Lo début entrée am ci cour des grands bi dafa mel ni lu ko xaw a dal ndax bi mu duggeeg léegi combat yi ñu ci jot a am mën nañ ni génnu ci ak ndam lu leer comme na mu ko daan amee ci yeneen combat de taille yi yeneen adversaires yi nga xamante ni ñoo doon tolloo taille wala sax kon génnu ci ak benn ndam durant bi mu duggee ci cour des grands bi ak léegi coow li nag bari na boobaak léegi ëxlu làmb ñu ci baree bari gëm nañ ni Siteu ak képp ku mënti bëreel jamono jii nii du taxaw benn place maanaam day daw ba sax tur bi nga xamante ni moom la ko ki nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo le roi des arènes tuddee woon lors de leur dernière face to face muy. man yàlla mbin laa. nga yàlla daw. yàlla mbin. moom laa fan laay daw. mu mel ni nag kon ñenn ñi ak waa ëxlu làmb ñi ngi dëkkal Siteu fi nga xamante ni fa lañ dëkkaloon ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers numéro 2 ni moom buy bëree du taxaw day daw ak day wër-wërloo waaye mu mel ni tamit ki nga xamante ni moo di ndeyu mbill gi di Siteu saa su génnee su ne danaan li ñuy wax loolu lijjantiwuma ko sama làmb la ni ma neexee laa koy bëree yoonu kenn nekku ci samay stratégie la. waaye ci stratégie yooyu noonu la ñuy daal di jóge dox jubali Géejawaay seeti ki nga xamante ni moo di le lion de Géejawaay Balla Gaye numéro 2 le fils de Double Less mais ndax stratégie yooyu nga xamante ni moom la Siteu di teg jamono yii nii
ndax bu ko tegee ci kanamu Balla Gaye 2 dina ci jëlee lu ko neex waaw war a déet nañu dem ci biir waxtaan bi dina gën a leer. mu mel ni rek ba tey moom Balla Gaye numéro 2 psychologiquement dafa jàpp ni ki nga xamante ni moo di adversaire am di Siteu bisu làmb ja bu arbitre bi sifflé génn ci seen diggante noo du Siteu mooy taxaw di jëflante ak moom ndax boo xoolee seen première face to face bi nga xamante ni fekkante wuñ fa moom mi ngi yëkkante ay kàddu di xamle ni Siteu xanaa du ñàkkeewul jom noo xam ni ngeen baal ma ci kàddu yi bisu làmb ja daa nar a nekk di daw ak koo xamante ni daw rek ba kañ. te kàddu yooyu bi mu ko yëkkatee képp koo xamante ni chroniqueur nga war a nga xam làmb da ngay xam ni lii bataille psychologique la pour que mu pousser Siteu à ce que bisu làmb ja mu taxaw jëflanteeg moom ngir mu mën a dal ci kawam def ko lim koy def daal di koy jaarale fi mu jaarale woon ay moroomam. ginnaaw loolu chroniqueur bu mag a mag a mag bi nga xamante ni ci wàllu làmb ñu baree bari dañ koy jox seen nopp di ko ci déglu. te lépp lu mu ci mës a wax lu nekk boo ko toppee ba ci biir da nga koy gis mooy faral di wax naan samay wax ay jali muus la. samay wax jali muus la de. xanaa nga bañ a wàqi waaye boo wàqee da ngay daal di gis muy kan Leuz làmb ñu naan ko làmb lokk mu yëkkati ci ay kàddu jëmale ko ci Siteu ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2. li mu liggéey moom Siteu si contre ñoom Modou Lo su ko continuer Balla mën naa am sax problème. mu mel ni que Siteu am na benn stratégie boo xamante ni moom la duggaale cour des grands muy dinaa ñëw pour daan si la mais bu ma la jekkoo laa lay daan bu ma la jekkuwul du ma la may yow tamit foo ma jekkoo ba may daan ba tax na ci biir loolu noonu ki nga xamante ni moo di Leuz làmb waxaat na ci ay kàddu yoo xamante ni day confirmer carrément que ni Siteu jamono jii nii pour VIP yi daan ko foog ñu nax ko lu ko mooy mënuñu koo daan ndax xale bi kat dafa màgg. booy bi màgg na léegi ku ko daan da nga koy nax boo ko naxut mënu koo daan parce que li ngay topp moo koy topp su xamee li koy topp day métti ak ku munti doon. bu xamee li koy topp day metti waaye mu mel ni rek kon li nga xamante ni moo di stratégie bi Siteu di wax stratégie bi kon lii la muy bu ma la jekkoo dinaa la daan mais bu ma la jekkuwul du ma taxaw di xaar yow nga may jekku waaye nag Balla Gaye 2 doon na mbër mu offensif nekk mbër moo xamante ni daanaan kulli fan. waaw sa ndaanaanu boobu la yow. ton tarki balma parce que mosuma woon a xalaat ni li may wax yaa ngi koy dégg juste dama doon wax sama point de vue donc nga ma ci dugaloon waaye du pour offenser la benn yoon waamee comme demee na noonu ñi ngi leen di kontaane lu bare di leen wax ni làmb ji yàlla na egseeg jàmm alburaax li mu ci bëggoon yëpp mu am ko ci ak lu làmb ak amateur yi làmb yi di leen wax ni maa ngi daw daal di génn waajaraat beneen bu bokk teg bii ndax taluma ay kurpeñi tarkindaa jërë ngeen jëfati bul fàtte abonné ba saale cloche de notification bi pour suñu benn vidéo bañ la rëcc. Nostalgie, jeta nostalgie balago nomuna kajaga murit kayula niño une parfaite harmonie plus de synergie dafa farmaren